sëriñ Basiru mooma noon dinaa xamal ñi fi newoon sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn yow Paate Jeng def ci bayit laa la digal wutal kayit da soo noppee nang ma ko yoon ngir fi rasen lu yomb la Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ loo to jabal tamit ngi daaru kenn la maa fi tuut ci ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom ndax mel ni moom lu jafe moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kum yónni kersaaki taggil moo ko am te mat wala renel naam du xeeb du naw moo bari jom ñi me te ñëw ku sell aajo ju mat laa ko gisee diisoog ñam war a gisee lum la digal def na ko teelum terey lum bay ñeent fukki kilomètre yu wér la Cerno Toolo maa ko wër dinaa ko wax waxin wér ngeen xam ni kooki kenn la xoolal nga xool mbay samaan këleen kattale moo fi daan bàjjo bi moo ñàkkoon ki ñaan amul moroom kenn ba mu xee Mbàkke Kajoor